salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di bëgge di leen ziar leen jox seen wàccuwaay xëri la sëtub kocc bi man na kanja man na maafe moom sëtub kocc bi ci wa zaahiran ak wa baati man ku ko risé yaa xam leer na. ok gars yi nag tey dama bëgg ñu am lu ñu waxtaanee ndax yaakaar naa démb ba tey ñi ngi may woo téléphone ginnaaw bi le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Baye Sonko mu sell mi wàññee li nga xam ni moo di dund bi wax dëgg yàlla li ñu jot a wàññi lépp ci réew mi commerçant yi ak 90% ci ñoom d'accord nañ ni wàññi bi jaadu na te ñu ci ëpp ci commerçant yi wàññi nañu mais nag dañu seetlu ni am na gox yoo xamante ne wàññeeguñu ba tey li nga xam ni moo di mburu mi xëy na ñu ngi appliquer yeneen yi ñu ngi koy wàññi mais mburu mi ba tey wàññeeguñ ko encore une fois may laaj yéen sénégalais seen problème maanaam lan moo tax heure bu wàññi amee rek ñëpp dinañ d'accord ba des ñi nga xam ni ñooy waa mburu mi doon tëkkat dinañ d'accord mais dañuy yéex a cëpp kon juste rek pour jàllale waat tuuti information yoo xam ni xëy na neexul ci yenn gox yi ndax waa Kaarang ca Gambie yéen ñëpp xam ngeen Kaarang ca Gambie daanaka soriwul Gambia woo nañ ma ay plusieurs appels plus de 3 personnes ba 4 personnes ci population bi ña fa dëkk nee nañ ma xëri ma ni waaw ñu ni ma ba tey Kaarang wàññeeguñu mburu mi 200 lañ koy jaayee ba tey miisu mburu 200 ma jugeeti foofu ginnaaw bi waa Kaarang lankee bañ a wàññi Fass Boy waa Fass Boy gars yi li may wax déglu leen ko bu baax a baax nag parce que xam nga lu ñuy bañ xam nga lu ñuy bañ booy bee tëjlu sans place wala booy Pastef yee ma tëjlu loolu la ñuy bañ te mën naa ñàkk ginnaaw bi waa Kaarang lankee bañ a wàññi ba nii may wax ak yéen waa Kaarang ba tey ña ngay jaaye mburu ma ñeent fukk ma jóge Kaarang talaxlaxi ba Fass Boy gi ci jogo ba tey ña ngay jaayee mburu ma ñeent fukk ma jóge Fass Boy curuxi ba Kébémer dëkkub maam laay wadd na nga def ak coono bàyyi lay am nga jàmm mbaa kenn yabu la dama ni Kébémer ba tey ña ngay jaayee mburu ma ñeent fukk wàññi wuñu mburu mi dëkk yi ma leen limbal ci information yi ma jotagum nee nañ ma Kaarang la mburu ma doon jar jamonoy Macky Sall ba tey moom lañ koy jaayee nangu wu ñoo wàññi Kébémer la mburu ma doon jar jamonoy Macky Sall ba tey moom lay jar nangu wu ñoo wàññi Fass Boy la mburu ma doon jar jamonoy Macky Sall ba tey moom la fay jar nangu wu ñoo wàññi ok kon pour juste rek maanaam yéen ñi nga xam ni yéen a yëngu ci wàllu mburu foofee ca Kaarang Fass Boy Kébémer ak yeneen gox yi nekk ci biir réew mi le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ay ministre am waslu àq ci dund bi wàññi ko ñépp d'accord ba mu des ay benn ci ay boulangerie fii ci réew mi nanguwu ñoo wàññi pour wax leen rek maanaam bu kenn ni xam nga nag am na ci loo xam ni mën naa bañ a ñaaw te mën naa rafetit ndax ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci bopp nguur gi wax dëgg yàlla ñun ñoo jaayante ñun sénégalais yépp ñoo jaayante fal leen ci fair play maanaam ñun sénégalais ñoo jaayante jël sunuy carte fal leen ci fair play kon ñun de bu ñu sañoon wala état bi fi nekk bu sañoon du am benn jàmmarloo bu muy jàmmarloo qui que ce soit ci réew mi muy mag muy ndaw muy commerçant muy commerçante ak ku mën a doon ci réew mi maanaam gouvernement bi fi nekk bu sañoon du ci jàmmarloo kenn ba tax na dañuy waxtaanaat ak yéen rek yéen ñi nga xam ni yéen a yëngu ci wàllu mburu mi ndax ñépp wàññi nañaa léppit wàññeeku na mais am na ay secteurs yoo xam ne lu ci mel ni Kaarang Kébémer Fass Boy nanguwuñoo wàññi mburu mi wax dëgg yàlla encore une fois bu kenn ni booy diw moo ma tëjlu wala booy diw moo tax ñu tëj sama place bu kenn ni boulangerie nangam diw a tax ñu tëj ko maanaam bu kenn dégguñu li nga xam ni moom la ñuy wax instant bi ñu toll te bu kenn ni dégguñu déclaration bi ministre bi def wax ci wàllum dund mi wàññi nañ ko
wàññi bu ñu ko waxee du Dakar dong tax ñu naan wàññi wàññi bi wàññi national la ku corriger yaa xam encore une fois Kaarang Kébémer Fass Boye alerte Kaarang Kébémer Fass Boye alerte mburu mi miis fanweer lay jar ci fer pele ku corriger yaa xam mburu mi kilo fanweer lay jar ci fer pele ku corriger yaa xam ku ci dof lu nag parce que bëgguñu maanaam gis nga gars yi bëgguñu laale dëgër bopp tamit wax dëgg yàlla mën naa jur lu ne sénégalais parfois da ca am ñenn ci ñoom ñoo xam ne dañu dëgër bopp bu demee ba affrontement am ñu commencé di ŋàññu gouvernement te loolu mën na ñàkk wàññi nañu mburu mi Kaarang Kébémer Fass Boye ci li ma jotagum ci ay information wàññiwuñu mburu mi wàññi leen mburu mi une bonne fois pour toutes parce que ministre bi nee na wàññi na mburu mi le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na mburu mi wàññeeku na Ousmane Sonko nee na mburu mi wàññeeku na fanweer lay jar Kaarang xëy na sori na ma Kébémer xëy na sori na ma Fass Boye moom 0 mètre waaw 0 mètre Fass Boye moom yéen moom wax dëgg yàlla wàññi leen mburu mi ci fer pele encore une fois wàññi leen mburu mi ci fer pele encore une fois parce que gouvernement bi wàññi na mburu mi fanweer lay jar kilo lépp luy xew ci réew mi nag di curux ci réew mi ku yaakaar ni yëguñu ko yaa ngi nax sa bopp na ngeen fexe ba bu benn doomu aadama ni diw nangam wala koñ nangam wala bërëb nangam diw ma fa ne moo tax ñu tëj sama place bi bu ko kenn wax parce que nag information yi daw na jàll na mburu mi fanweer lay jar fanweer lañ koy jaayee leen mburu mi fanweer képp ku jaayee mburu mi leneen lu dul fanweer nag wax dëgg yàlla loo ci góobe gar ko dernière vidéo mi ngi nii dootuma defaat vidéo ci mburu mi dernière vidéo mi ngi nii ci mburu mi Kaarang Kébémer Fass Boye mburu mi fanweer lay jar foofu laa mën a yem junju nag doy na borom xel bu ngeen dee nit junju doy na borom xel bu ngeen dee ay nit Kaarang Kébémer Fass Boye miisu mburu fanweer lay jar foofu lan mën a yem bu kenn ni nag booy diw moo tëjlu sama place du kenn ni booy diw moo fi indi ay autorité bu ñu kenn sosal information bi jàll na tey une bonne fois pour toutes mburu mi duma ci defaat vidéo ci fair play ku corriger yaa xam dañuy jàll tey ci El Malick Ndiaye borom leelu jamaa ba ma ngay curux-curuxi ba tey di talax-laxi di rakkam-rakkami di wéyal liggéey bu rafet bi nga xamante ni moom lañ ko dénk mu ngi koy liggéey ci liggéey bu rafet ci fair play dama ne projet ya tàmbali na El Malick Ndiaye wax dëgg yàlla ma ngay wasluwaaq ci tali bon yi nga xam ni moo ne ci réew mi ci fair play dañ koy déglu ci Wazairan waxtaan ak moom ci wabaati man ku corriger nag yaa xam. li ñu fa nemmeeku aussi mooy travaux yi avancé na bu baax a baax xëy na ci mois de juin bi sax waroon nañ ko livrer mais comme ni ngeen ko xamee zone boobu dafa am benn forte concentration de surtout des réseaux de la SONES Sen'Eau et donc moo amoon ay foofu ay perturbations yoo xam ne ñoom il fallait que ñu def seen ay réparations observer ko et tout pour aussi jël nañu autoroute bi nga xam ne moo jaar Mbour ñëw jaar Fatick ñëw Kaolack donc visité nañu étape yëpp mu ngi avancé bu baax macha allah aménagement yi ñu waroon def yëpp def nañ ko te comme ni ngeen ko xamee léegi projet yi dama koy wax ne ay projet TTC la parce que ci yoon bi dina defaraale ay classes ay postes de santé entre autres ay aménagement ay pistes et tout. kon gars yi noonu la demee ñoo ko déggandoo maanaam projet en cours El Malick Ndiaye ma ngay wéyal liggéey bu rafetam ci réew mi. di ko liggéey bu rafet ak liggéey bu mucc ay ci fair play ku corriger yaa xam Baye El Malick Ndiaye borom leelu jamaa ba dama ni comme yow yaa ngi curux ci wàllum yoon dama ni yoon wi jóge croisement jogo jëm jogo ndax dégg nga ma war mbiij encore une fois waraa mbiij jëm jogo leer na ma ni El Malick naa def ak coono ma ni war mbiij waraa mbiij jëm jogo maanaam yoonu croisement jogo bi jëm jogo nga mbiic dugg Fass Boye encore une fois jamono juñ toll ma ni yoon wi jóge croisement jogo croisement bi ci Mboro jëm jogo
nga jógee ci croisement bi ci Mboro jëmaat Fass Boye maanaam yoon yooyu xanaa ba maanaam est-ce que du ngeen ñun xamal tamit ñun ñu xam comme Baye Ali Sène moom Macky Sall dafay nekkoon ay at maanaam ba tey mënuñu laa wax yoon yi ban projet moo ko war a defar maanaam ban projet maanaam ban société moo war a defar yoon wi maanaam ku nekk yaa ngi xaar sa moroom pour defar yoon woowu te yoon woowu yoon la woo xamante ni mën naa ni ci route nationale yi la bokk yoon wi jóge croisement Diogo jëm Diogo xaw ma nu ma leen ko mën a expliquer war mbiic Baye Malick ma ni war mbiic waraa mbiic jëm Diogo yoon woowu nan ko defar maanaam bu fekkee du état ko war a defar ñu xam ni société yi fa ne ñoo ko war a defar bu fekkee état moo ko war a defar El Malick Ndiaye ñu ngi lay xaar côté boobu parce que wax dëgg yàlla war mbiic waraa mbiic jëm Diogo baaxul nga jugeeti foofu Baye El Malick yoon wi jóge Daaru Xuddoos jëm ICS industrie chimique du Sénégal site acide site mine ku ko yaa xam dama ne yoon woowu xanaa état ko war a defar wala société yi fene ñoo ko war a defar maanaam nañ ñu ci dimbali quoi maanaam ñàkk fayda nag weesuwul maanaam yoon woo xamante ni bis bu yàlla sàkk ay directeur bi fa lay jaar agent yu mag a mag ci mine bi fa la ñuy jaar directeurs yi ponkal yi maanaam chef yi ñoom ñépp ci yoon wu bon woowu la ñuy jaar te ba tey kenn yooyu ci yàbbuyu ci yenn raison Fatick Kaolack Ngësobin am jam ñaajo loolu jaaxal na ma maanaam gis nga yoon wi jógee Daara Xuddoos dugg biir ICS yoon woowu dañ ko war a defar danoo xamul nag ñun man boog ci li ma xamagul parce que am na ci ay yoon yoo xamante ne ay route publique la yooyu état moo koy defar am ay yoon yoo xamante ne société ya fa toog ñoo ko war a defar léegi nag ñun li ñu xamul mooy surtout man ak sénégalais yi yoon wa ICS moo ko war a defar wala état moo ko war a defar en tout cas xaw ma mais képp koo xam ni yow yaa war a defar yoon woowu jot na nga dimbali ñu maanaam defar yoon waa Mboro waa ICS waa Daaru Xuddoos ña ngay jooy yoon wi jóge ICS dem Daaru Xuddoos maanaam Carrefour Daaru ba ICS yoon wa lëfa nga ca barke yow man xuloo jël basar non yoon wa baaxul amuli làmp ñàkk cim yoon woo xam ni directeurs yi fa la ñuy jaar indien yi ponkal yu mag yi cadre yi fa la ñuy jaar te yoon wi xoolal da ngay boo fay jaar da ngay mel sareetu mbaam yi sax dañuy sonn waxuma la ak oto xoolal nii ngay dox ba ci yàgg oto bi pant nga dégg karaj laam damm na ngay dawaat ba ci yàgg oto pant dugg ci kan nga yéer wàccu xool gis bulon damm maanaam oto yépp a yàqu oto yi daw ci zone boobu xaaj bi baaxuñu te directeur yi ci piste boobu la ñuy jaar cadre yu mag yi ci piste boobu la ñuy jaar yéen waa ICS seen ruq boobu tey bu ni woon Bassirou Diomaye Diakhar Faye te xoolal bu président waree ñëw xam nga fu ñu koy jaarale Ndóomóor xam na ne piste bi baaxul Ndóomóor lañ koy jaarale bu ko defee président du gis bàyyaari noonu lañ ko doon naxe bu waree ñëw Mboro wala bu waree dugg ICS Ndóomóor lañ koy jaarale mu dugg biir Ndóomóor piste ICS bi du ci jaar parce que baaxul waa du ngeen defar piste bi ngir yàlla nag même bu ngeen ko defaru ndax population bi ngeen defar ko ndax gàcca xaw ma ku ko war a defar xaw ma ICS xaw ma état lëfa ngi ci xaw ma waaye war nañ koo defar yoon wi jóge croisement Daaru Xuddoos it croisement Diogo bi jëm Diogo waraa mbiic jëm Diogo ba Fass Boye baaxul war nañ koo defar damaa xamul nag état ko war a defar wala société ya fa ne ñoo ko war a defar en tout cas ña nga xam ne ñoo war a waslu àq ci yoon woowu wax dëgg yàlla jot na parce que baaxatul diggante Daaru Xuddoos ak Diogo oto da koy daw lu mat waxtu te diggante bi soriwul ay kilomètres yu tuuti la mais oto da koy daw ay waxtu ay heure mais ci yenn raison Fatick Kaolack Ngësobin am jam ñaajo mise en jour ces pays ci wa zaahiran ak wa baatinan ku corrigé yaa xam bàyyi El Malick Ndiaye bàyyil ci loolu xel xam naa ni yoon la yoo xam ni man ci li ma njort société fa nekk ñoo ko war a defar waaye nag xëy naat état ci war a waslu àq dese na maa leer El Malick Ndiaye loolu dossier la ginnaaw boo pare ci yoon yooyu nga sumb bu noppee waraa mbiic jëm Diogo wax dëgg yàlla waraa mbiic jëm ICS waslu ci àq ci fair play mën naa ne ku corrigé àq xam waaw